Sabaltombu.net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. mbokk yi kon ñu del siwaat ci mboor mi xam ngeen ni mboor mi jàll ñëwoon nañu ak yéen ci Njaay Sàll di sëriñ boobu nga xamante ni lëkkaloo woon na ak Yaasin Buubu fa mu mujjoon ba mu faatee Mafaali Yaasin Buubu yónnee woon na ca Saalum ma xureje joojo ba mu ñëw xeex ak Njaay Sàll ba faat ko ñu fal ko mu doon Dameel buur Saalum moom nag doon na Dameel juróom-ñaari at ñu toogoon ci Dameel gi ci atum junni ak juróom benni téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ba ci atum junni ak juróom benni téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1684 la ci toog ba 1691 moom nag bi ñu ko defee Dameel mu doon Dameel buur Saalum ñi nga xamante ni Dameel teeñ foo ko déggee xamal ni moo yilif Kajoor ak Bawol Dameel buur Saalum bi itam mooy Dameel bi mas a yilif Kajoor ak Saalum juróom-ñaari at yi mu toog ci Dameel gi nguur gu yaatu la yoroon ndax kenn mësu koo xalaata jéem a song ndax li mu boole Saalum ak Kajoor yilif leen ñaari tudd yooyu mu yilifoon wala ñaari réew yooyu di Kajoor ak Saalum ak dal moo fa amoon bu nawet jotee mu ñëw Kajoor bu nooree mu dem Saalum moom moomu sax wax nañu ni moom moo dugal doroobe yi Kajoor ak Bawol juróom-ñaari at yi mu doon Dameel buur Saalum juróom-ñaari at yu dal la ci Kajoor ak Saalum ndax ñu ñaari tund yu bari doole mu boole leen yilif kon juróom-ñaari at a ngi noonu yoo xamante ni bii Kajoor ci dal la nekk Saalum itam nekk ci ak dal li ko waral mooy Dameel bi njëkk a doon Dameel buur Saalum ni ma ko waxee rek yilif xareb Saalum yilif xareb Kajoor ba tax na xeex amut ndax kenn amut woon xalaatu jóg dal ci Kajoor wala nga dal ci ko Saalum
ndax boo dalee ci Saalum xareb Kajoor ñëw, boo dalee ci Kajoor xareb Saalum ñëw. kon daal juróom-ñaari atam yooyu ci ak dal la ko jiite ba ni mu faatoo saay ci atum junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. moom nag Nuxreeje Joojo bi mu saayee Biram Penda Caloor moo ko wuutu. Biram Penda Caloor yàggul ci ndàmmeel gi ndax ñaari at rek la ci def. atum junne juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn la fi toog ba atum junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett 1691 ba 1693. moom mi nga xamante ni bii nag mooy Biram Penda Caloor, dameel bii saay di Nuxreeje Joojo mooy baayam. kon baayam la wuutu di Nuxreeje Joojo ci ndàmmeel gi. waaye moom bi mu toogee ci ndàmmeel gi yàggul dara am na benn lawaxu muyooy buñ doon wax Majaxeer. Majaxeer dañoo wax ni dafa jóg lool sangu ji ci ab déeg bu mag boo xamante ni digganteem ak Njaxeer gi mu dëkk nga xam ni yaayam a ko sañcoon, ndax moom it sëtub Déthié Fo Ndiogou la, jaar ci Jëleen Yasar mi doon kenn ci njabootu Déthié Fo Ndiogou mooy maamam. bi mu jógee di sangu ji ci déeg boobu gis mbooloo mu ko topp mu bare mu daal di xalaat ni waaw man lii ma topp ci mbooloo bariwaay gi mu bari de war na tax ma mën a falu doon dammeel. daal di waaj ngir ànd ak mbooloo moomu dem songi Biram Penda Caloor ca mbul ga mu nekk di Gëblaam. bi dammeel Biram Penda Caloor yëgee pexe yi Majaxeer moomu mu génn akub xareem ngir daje ji ak Majaxeer bi nga xamante ni moo songu Gëbli gi di Mbul. bi mu dalee ci kaw Majaxeer Majaxeer xam ni pexe yi doxut mu daal di dem ngi gis moom Majaxeer. xam ngeen ni ñaari gëble lañu muy Mbul ak ngi gis ñaari gëble yooyu nga xamante ni bii Amari Ngoone Sobel sëñ ba ko ñaanaloon ca petax ma nga petax ma naawee yaari gëble yooyu muy Mbul ak ngi gis. Biram Penda Caloor bi nga xamante ni mooy dammel bi mi ngi Mbul. Majaxeer song na ko Mbul amu ca ndam mu dellu gannaaw dal di dem ngi gis. ndagam ngi gis ngëble la bi mu ñëwee ngi gis lan la def ni fal leen ma dammel
ñu daal di ni ko fal nañu la dammel yaay dammel mu ne nag ndagam fal nañ ko dammel loolu day bis boo xamante ni bii bis bu rëy la boobu daf koy waajal def ci ay xumbeen daal di dajale mbooloom ngir bégal leen lu tubaab di wax feet ci fal gi nga xamante ni bii fal nañ ko dammel kon mën nañoo wax ni Kajoor mas naa am ñaari dammel yu daje ndax Majaxeer bi am na ñu koy limaali ci dammeli Kajoor yi waaye lu ci manti xew daal dajale na mbooloom ñu fal ko ni ko yaay dammel mu di leen bégal xumbeen yooyu nga xamante ni bii nag moom la doon def muy li tubaab di wax ak feet dafa jàll ba ci guddi gi ñuy def seeni yooyu seeni yëf di naan seeni yëf di lekk seen wata bor bi guddi gi bi mu xumbeen yi demee ba ci guddi nag dammel Biram Penda Caloor daal di tànn kenn ci ñi ko jige woon ku ñuy wax Masamba ñu ko léegi demal ngi gis boo demee ba mu guddi ba lëndëm rek nga fexe ba faat Majaxeer Masamba daal di ñëw nekk ci biir xumbeen yi fexe ba jige Majaxeer daal di koy faat waaye ndagam Majaxeer toogoon na ci gàngunaay gi muy tubaab di wax trône loolu moo tax ñu di ko limaale wala mu am saamboor yu koy limaale ci dameeli Kajoor yi ndax ci guddi gi maanaam toogaay gi daa yàggut waaye li ñu ko fal daal ca ngi gis ca gàngunaay gi lañ ko fekk dal di koy faat bi loolu amee nag Biram Penda Caloor dellu si na maanaam toog na Mbul ñaari at yi nga xamante ni bii toog na ko ci ndameel gi gannaaw ba nga xamante ni bii faat na Majaxeer mi doon xumbeen te Masamba mi mu yebaloon wax nañu ni ci xaaju guddi minuit la faat Majaxeer moo tax ñu wax ni Majaxeer ay waxtu la toog ci ndameel gi waaye dañ koy limaale kon Biram Penda Caloor ñaari at la toog ci ndameel gi dal di saay yàggu fi waaye Majaxeer ma ko doon indi li jafe-jafe moom lu mu fi yàggati fexe na ba fàttlu ko ci diiru ñaari at yi mu toog
ci ndammeelu Kajoor gi moom nag bi mu defee ñaari at dañuy wax sax naan ñaari at yu manqué juróom-benni waxtu la sàmboor yi di wax ni moom la def ci dammeel gi ba ñu bomee Buurba Jolof bi leen songoon ngay calaw dellu si nag Kajoor nga amuk dal waaye ci ñaareelu atu ndammeelu dee calaw dammeel ak silmaxa dab ko maanaam gisatul mu gumba bi loolu amee ni bi dammeel silmaxa maanaam gumba siiwalu ko am nañu ko doon jàppale ba ngumbaam googu siiwut kon bi mu gumbaa bi ci ñaareelu atu ndammeelam ci la doon silmaxa waaye silmaxa gi nëbb na ko di ànd ak ay bëkk néegam nekk ci nguur gi ba toogaat ca ñaari at muy ñeenti at nga xam ne ñaari at yu mujj yëpp silmaxa la du gis waaye nëbb na ko ba kenn xamu ko ñaari at yooyu nag bi mu jàllee nga xamante ni ñaari at yëpp mi ngi doon dammeel waaye silmaxa la bi ñaari at yi jàllee nag tey ñu Lat Sukaabe ak Buurba Jolof bi nga xamante ni bii moo làqu ci Kajoor tàmbali nañoo am xel yaar ci ñi dammeel bi kat gisatut dafa gumba Buurba Jolof dafa làqu ci woon waaye ba buur ba ko génne woon di song ci Kajoor moog Lat Sukaabe taxaw nañu ba Kajoor bom ko léegi nag bi ñu xalaatee ni dammeel bii gisatut ñoom ñaar kenn ku ci nekk sa xel ndomb ak tànk gaa ngi ci muy Buurba ak Lat Sukaabe Buurba Jolof moom ndagam ab daw làqu la moom ay pexeem du bari waaye Lat Sukaabe nga xamante ni teeñ la fexe na ba dammeel dee calaw nangu ni moom mii kët gisatul silmaxa la léegi bi nga xamante ni bii nangu na ni moom mii gisatul ci la Lat Sukaabe fexe ba loole siiw maanaam ngumbëg dammeel gi ñëw ba ci pénc mi kon léegi Kajoor gépp xam nañu ni Dee Calaw bi nga xamante ni bii booba du mag ci fanweer jàpp fanweeri at ak juróom ci lay toll ñu ni kat ndagam gisatut
dañu koy wàcc ci ndameel gi mu metti waa Kajoor gépp ñu daldi koy teggee ci ndameel gi ndax natt boobu nga xamante ni dab na ko te mooy gumba gi mu gumba bi mu saayee nag dee calaw moo ko wutu ci ndameel gi ci atum junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñett la toog def na fa ñeenti at ndax toog na fi ba ci atum junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom ñaar 1693 la toog ba 1697 kon ñeenti at la def ci ndameel gi moom it mooy moom dee calaw dameel bi njëkk a doon dameel ci néegu béy kon bi Biram Penda Caloor faatoo jarbaatam bii di dee calaw moom la ayoor yi woo jàmburi Kajoor yi ngir jikko yu baax yu rafet ak jub bu ñu xamoon ci moom ñoom ñoo ko woo ngir def ko dameel maanaam ak jubam ak ay jikkoom daal moo waral ñu takkal ko ndomb ak tànku dameel gi moom nag bi mu doonee dameel ci ñetteelu weer ba am na xew-xew bu xewoon Jolof buur ba Jolof bi nga xamante ni bii moo newoon Jolof dañ koo tuxal daqi ko Jolof mu ñëw làqu si Kajoor comme mu doon xëccool mu ndomb ak tànku buur ba Jolof da koo bom mu daw ñëw làqu si Kajoor ba mu làqu see Kajoor it buur ba Jolof boobu yi ko génne daal di waajal ab xare ngir dellu siwaat songu Kajoor bi loolu amee dee calaw daal di dajale xareb Kajoor bi fekk na booba Bawol am nañu teeñ bu yees muy Lat Sukaabe wala Latiir Sukaabe Fall moom nga xamante ni bii nag mooy Lat Sukaabe jóg na ngir jàppale buur ba Jolof bi nga xamante ni bii moom la ñu daqe Jolof mu ñëw làqu si Kajoor.
Lat Sukaabe jóg ngir jàppale buur ba Jolof boobu nga xamante ni moom la ñu dàqe Jolof mu indi ab xarem Lat Sukaabe ñëw na ak mbooloom ngir jàppale buur bu Jolof boobu nga xamante ni moom la ñu dàqoon mu ñëw làqu si Kajoor buur bu Jolof bi nga xamante ni moom la ñu dàqoon la mu indaale woon ci mbooloom ànd ak mbooloom Lat Sukaabe ànd nañu ak Deecalaw dal ci kaw buur ba Jolof boobu doon song si Kajoor ci dëkk ba ñuy wax Bàttal fa la ñu daje ba ñu xeexee waa Kajoor bom buur ba Jolof moom Deecalaw mi nag bi Latir Sukaabe ñëwee ànd ak moom ngir xeex ak congum Jolof moomu kon Deecalaw silmaxa gi tax na ñu teggee ko ci nammeel gi Lat Sukaabe dal di toog ci atum junni ak juróom benni téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom ñaar ba ci atum junni ak juróom ñaar téeméer ak fukk ak juróom ñeent nga xam ni toog na fa ñaar fukki at ak ñaar moom mii nag moo njëkk a doon moom Lat Sukaabe dammel ci néegub géej kon géej bi njëkk a doon dammel mooy Lat Sukaabe wala Latir Sukaabe Fall doonoon ku siiw nag doonoon jàmbaar ci la wax yi nga xamante ni ñoo waroon a falu yëpp man nañu wax ni moo ko ci gënoon a jekku waaye gorom léegi nga xamante ni bi tam takk na ko jigéenu jóoriñ mbul ak xaritoo gi nga xamante ni bii doxoon na digganteem ak ponkali Kajoor yëpp loolu yëpp daal taxoon na ñu daje ñoom ñëpp ci fal ko mu doon teeñ dammel moom it moo njëkk a doon dammel ci néegub géej moo njëkk a doon itam teeñ dammel waaye waa Kajoor cofeel gi ñu amoon ci Deecalaw ak niñ ko bëggee woon ak ni mu doone woon ndaw tax na
biñ ko teggeet ñu dox ay tànki jàmm ci digganteem ak Lat Sukaabe taxoon na ñu cëral ko ci muy jëlandoo ay xalaat moom Déthialaw ak Lat Sukaabe fexe ba jàmm dox seen diggante. loolu nag liñ ci jublu woon rek mooy li tubaab di wax poste honorifique. ndaw la ab nattu dal na ko bëgguñu daal ñu rusloo ko ba tax na waxtaan nañu ak Damel ba mu koy bàyyi xel mel ni ñoom ñaar ñoo bokk nguur gi. bi nga xamante ni bii Lat Sukaabe falu na am na ay daje yoo xamante ni bii amoon na ci diggante ñooñ Lat Sukaabe ak ñooñ Déthialaw buur ba Jolof dégg ko dëgg na ni Déthialaw gumba na Latir Sukaabe ko wuutu mu ni nag kon boom gañ ko bawoon battal ndax xeex ba moom dañoo bom Kajoor waaye réew ñu buur ba mooy xeex bi Latir Sukaabe jàppale woon buur bi ñu dàqe woon Jolof kon buur ba Jolof jàpp na ni mbul daal amatuñu doole ba tax na mu waajalub xare ngir fayu la ko daloon battal. Astafurlah maa ngi jégalu xare battal bi rayoon nañu buur ba Jolof kay rey nañu buur ba Jolof nañu defoon yu njëkk yi dàq xareb Jolof bi ba ñu dellu. léegi nag doomi buur ba Jolof bi nga xamante ni bii moo wuutu baayam moom moo bëgg a fayu xareb battal ba tax mu jóg ngir songu gëblëg maanaam songu mbul ngir fayu far gi nga xamante ni faatoon nañ ko baayam battal. mu waajal ab xare waaye Lat Sukaabe am nañu ko nekkal foofa ca Jolof ñooñu na nga koy xamal waajtaay wi nga xamante ni bii buur ba Jolof a nga koy waaj mu diisoo ak Déthialaw ngir ñu jël seeni matukaay. ndagam moom jàmbaar la woon moom Lat Sukaabe dafa daal di dajale xareb Kajoor bi mu waajalee xareb Kajoor bi mu yëgee ni buur ba Jolof ma ngay waajal xareb Jolof ba bi mu duysoo ak Déthialaw ca la ñu dajale seenub xare daal di génn Kajoor rek gatandu ji xareb Jolof boobee. keroog Kajoor ak Bawol seen xare ba rëy na lool. ñi ngi dajeeg buur ba Jolof ci dëkk bu ñuy wax Mbasin mu ngi ci booru Sagata. kilifa yi àndoon ak buur ba Jolof yépp ñu rey leen, ñi ci des ñu gaañ leen. te waa Kajoor moom
lañu gaañule ci maanaam lañu ñàkk ci xarekat bariwut. kon amaat nañu ndam ci Jolof. waa Kajoor naam faatal nañu leen ci xareb mbasin boobu, waaye taxul nañu leen faatal bare noonu. waaye nag bi Lat Sukaabe dellu siwaatee Kajoor ñu dëj kàngam yi nga xamante ni bii ay ayoor lañu te ñu jot leen a faat ca mbasin. Dee Calaw moom dafa daal di wax ni day bàyyi ko maanaam day génn Kajoor ak Bawol dem Saalum. gannaaw ba mu waxee buur Saalum ngir xamal ko ni ko daal dafa bëgg a ñëw Saalum, buur Saalum nungul ko ndegam Lat Sukaabe mooy teeñ Damel, am na cër bu ñu ko jox moom Dee Calaw. léegi nag mu ne daal day dem ci nga xamante ni bii mooy Saalum ngir bàyyee Lat Sukaabe mu jiite nguuram. Lat Sukaabe daal di koy waajal lu tubaab di wax escorte, ñu ko gunge, nga xamante ni ci Yaasin Faatumata Jaxate moom moo jiite woon ñooñu doon gunge Dee Calaw. moom nag doomi Lat Koddu Ngoone la, moom moo jiite woon ñu doon yóbbu Dee Calaw Saalum. foofee nag ci Saalum nga xamante ni booba Njeene Njaay Maroon moo doon buur Saalum ba, waajaloon na ko kër gu rafet gu baax lu jiitu Dee Calaw di ñëw. ba mu ñëwee kër googee ca la nekk, nga xamante ni li desoon ci ak dundam foofee la ko def ci Saalum, ci kër googu ko Njeene Njaay Maroon defaral. kon Dee Calaw dem na Saalum ngir bàyyi Lat Sukaabe mu doon teeñ Damel. mbokk yi kon fii lañ koy yemale tey, bu ëllëgee dana nu dellu siwaat ci Lat Sukaabe Damel du Kajoor, wala Latir Sukaabe li nga xamante ni teeñ Damel la woon, jiite woon Kajoor. kon fii lañu ko yemale tey, di leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf. noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi, te bu dee vidéo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot.